Histoire extraordinaire di am 2 fois ci semaine bi tous les lundis et tous les jeudis. Bienvenue mesdames, mademoiselles et messieurs mbokk yi ñu ngi leen di dalal bu baax a baax ci seen histoire extraordinaire mbokk yi la histoire di dox waaye itam di wax ak jëf ci lépp lu ñeel askan bi mbokk mi laataa ñuy tàmbali dañ leen di poser question laaj leen ana ban date la ñu jàppoon ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko teg ko loxo. Tapez 1 pour le 8 juillet tapez 2 pour le 18 juillet tapez 3 pour le 28 juillet mbokk yi xale bu jigéen bi ngeen di gis mu toog ak waajuram bu góor ak bu jigéen mi ngi wuyu ci tuuru Zeyna moom Zeyna nag ki nga xam ne moo di papaam ji ngeen gis muy julli ak yaayam jilee dañ koo bëgg lool moom Zeyna manquéwul dara lépp lu mu yitte woon ñu ngi ko koy defal moom waajuram wi nag di dox ci mbaax yar doomam ji ci diine ak lislaam waaye tam soxnaam sile daal di koo déggal lool ba fa déggal yam ci naka noonu nag ñu julli bu ñu jullee ba noppi ci la wëlbatiku nag moom mi nga xamante ni moo di kilifa gi yëkkati ay kàddu yoo xamante ni day def fox bi kontaan lool ci ak njabootam daal di leen koy jibbal ci naka noonu mu jox benn ki nga xamante ni moom moo di doomam ji mu bëgg lool di bennam bile jox beneen ki nga xamante ni itam moo di soxnaam sile yiw lool baax mbokk yi ñu teg ci benn fan ñaar ba ay weer ki nga xamante ni moom moo di papay Zeyna mile waaw moom papa ma jabel feebar bu metti daal di ko dal mu tëdd feebar mënul dara waaye ak lu mu feebar ki nga xamante ni moom moo di doomam jile di Zeyna daf ko bëgg lool jige ko di ko xool rek ci naka noonu mamita mi nga xam ni mooy yaay Zeyna daal di dugg si naka la dugg si rek jàpp li nga xam ni moo di tànk jabel mile di ko bësal ko la koy bës di ko bës di bës ba mu yàgg jabel ni tekk yëngootul rek ak bët yi Zeyna ni papa ba sonn jabel ni tekk mamita mi soxnaam tamit dal di yënguwul ci la wàccee li nga xamante ni moo di bët yi rek yuuxu ay waaye yàqu nañu ci naka noonu ñuy jooy di jooy yu metti lool ndax ki nga xamante ni moo di jabel mi làqu moo yoroon mboole seen li nga xamante ni ñu ngi koy yittewoo jooy ñu dara amuñu kenn nag moom rek lañu amoon mamita mi li ay mbokkam yépp bàyyi ko ndax jabel mi làqu tey mu tax gumbalu ni jabel rek daal di ko fonk lool te ko seel koy tem sëy bu rafet lool mbokk yi nag beneen vie bu bees la Zeyna ak yaayam jile di dund ñoom nag dem nañ ba jaay lépp li nga xamante ni jabel bàyyi leen ko fi Zeyna bi mu demee ba xam ni mbir mi jaadootul ci la toog ak yaayam jile waxtaan ni ko yaay booy man daal li ma bëgg dëgg mooy nga bàyyi ma nag segam mag la te sam papa moo ñu yoroon te yow mii dangaa feebar lu bari mënoo ko yenn liggéey te bu baag nigi ni yaa ngi jéem di fóot lu ne nga koy def ngir dundal ma yaay bàyyi ma dem liggéey ci naka noonu ci la yaayam ji waxtaane ak moom xamal ko ni ko xoolal yoratuma dara sama takkaay yépp jaay naa ko xoolal yére sax yi nga xamante ni moom laay sol fi mu toll nii daal segam loolu moo fi sës nañu ko def ndax ko amul la fa gën am la fa sës bi sa bàyyi làqoog négé ni daal mbir mi metti na lool ci ñun ci naka noonu Zeyna daal di takk lafu sërëm ba mu dëgër fa séenee takk ndigam dem dóori waar ngir rek indil waajuram wule li nga xamante ni moom la war di dundee moom Zeyna nag dem na ci genn kër naka la yegg daal di nuyoo ak ki nga xamante ni moo di soxna si moom kër gi ni ko soxna si maa ngi lay nuyu man de soxna si dama doon wër liggéey mu ni ko waaw yow ana ban saaru liggéey nga bëgg mu ni ko soxna si man liggéeyu kër laa bëgg mën na maa fóot mën na maa paase mën na maa bale ak togg sax bu la neexee ma di la ko defal soxna si ni ko waaw amul benn problème man nag ñaare jànq yu bari su ma leen amee damay gaaw a tàgg ak ñoom ndax duñ tee seen loxo duñ tee seen làmmañ duñ tee seen bët man daal boo yemee fi nga xamante ni foofu laa la yemloo bu soobee yàlla man nga fi liggéey yow ñaata ngay fayee ko mu wax ko ni ko 50 000 mu ne ko moo jànq 50 000 fan la amate xoolal 30 000 la am boo mënee jël boo mënul bàyyi Zeyna xam ni looloo fi sës te ko amul la fa gën am la fa sës mu daal di nangu tàmbali li nga xam ni moo di ab liggéeyam am bis mu nekk ci liggéey bi di liggéey ba ci yàgg di bale moom mu jëkkëru ndaw si nga xamante ni moom moo koy liggéeylu dal di dugg ci néeg kat li muy romb lépp waa jànkay xool di ko xool bay bëgg a daanu naka la waa ji muñ mënatu ko muñ mu xool gauche xool droite xool gis ni kenn nekkul ci kër gi ndax jàpp na ni soxnaam néew fi daal di dugg ci biir fekk fa ki nga xam ne moo di Zeyna naa ko baleel fii déedéet baleel fii ba Zeyna woon ko ginnaaw rek mu kortu ànd ak moom plongé ci kaw lal bi oh dal di ko bëgg a saay Zeyna yuuxuwaat bañaat dellu bañati naka la waa ji tàmbali kërti ci kaw Zeyna rek ki nga xamante ni moo di soxnaam si daal di dugg si yam ci daal di tàccu daal ni waaw lii lan la sama kaw lal sama jëkkër ak sama mbindaan sama jànq jëkkër ji ni bëre dem toog ci ab ruqam soxna si moom tàmbalee xas Zeyna nii rek ngeen di def fu leen liggéeyloo ci kër ngeen di rege jeeru ak xool ki nga xamante ni moo di borom kër gi lii kay tax kenn nga tuddoo jël jànq bon bay bëgg a dee na nga xam ne nag bis ni
ki tey kër gi moom pare nga fi man ngeen génn ci biti abal ma waa ji nga xamante ne amul lu mu rus amul lu muy jomb génn ne day takkaatu buy ji dem naka la ñu génn Zeyna nag bàyyi na ca googa kër waaye ba tey bëggul toog benn yoon di seetaan ki nga xamante ni moo di yaayam dilee mu daal di daw dëkk ay soccu maa la ko wax Zeyna saa su xëy ba naaj bi di tàng jir mi ngi ci mbedd mi di jaay ay soccoom ngir rek am loo xamante ni moom la yaayam ji dundee moom Zeyna de sonn na lool Zeyna nag bi mu jaayee soccu di jaay soccu ba dem ba gis ni nag socc yi moom xay na duxul ca la daal di jëlum ndox boole ca Zeyna xamul guddi xamul bëccëg xamul naaj bu tàng saa su nekk mi ngi ci mbedd mi di jaay am ndox oh histoire extraordinaire moom Zeyna mbedd mi ñépp di ko woo naan ko jaay ma di jaay ba dàll yi sax xaw a dagg mu daal di sëgg defaraat ko continuer jaay di ko xam ni mosoo xam carax lépp loo bëggoon sa baay dala ko daan defal tey ji Zeyna futteeku fa séenee dugg ci mbedd mi fa séenee nekk ci naaj wi di daan dooleem ngir lu mu yóbbul yaayam am bis Zeyna di jaay ba yàgg muy ñibbi laataa muy yegg ki nga xamante ni moo di benn xaritam ñëw ci kër gi di ko seet fekk ko fa mu daal di faa fekk ki nga xam ni moo di mamita mii di yaayam xarit bi aana lay wuyoo aana dugg si daal di nuyoo toog waxtaan ak ki nga xam ni moo di yaayu Zeyna mii di mamita di ko laaj waaw ana sama xarit bi Zeyna dama ko gëj a gis lool xamatuma ci lu mu ne mu ni ko Zeyna da yàlla dogal na ni keroog bi papam ji di jabel wàcceek nëgë ni lépp lu war ci kër gi moom moo koy def te ameew ko ci lenn lu dul am njaay mu ni ko yaay de man doguma la xanaa xamoo ni yaay booy wax ak Zeyna moo ma fi indi laataa muy ñëw sax naa la wax lu ma koy doyee ndax xam naa ni sonn na lool yaay man damaa am benn liggéey boo xam ne ci laa nekk ana ni ko nag yaay ba ma ci nekkeek nëgë ni ñeew ma sans benn moroomu jigéen soxlawu ma daray góor mamita ni ko liggéey boobu mbaa wóor na sama doom ji de dama ko yar fi ma ko war a yare yaay maa lay assuré ni Zeyna mi dama ko bëgg lool te itam duma ko dugal ci lenn loo xam ne lu koy lor la bi le liggéey su baaxutoon duma ko ci dugal benn yoon naka la ñuy waxtaan rek Zeyna daal di dugg si ak palaatam ndax daa jaayi woon ana daal di ko xoolaat ko nuyoog moom ni ko waa jànq ni nga mel nag waaye xool nga li ngay def da ngay jaay seetetet jànq lii ngay jaay ak nii nga solo nii léegi rek maa ngi waxtaan ak sa yaay wax naa ko li nga xamante ni moom laa bëgg yépp ci yow ndax dafa am foo xamante ni bu ma sañoon ma yóbbu la fa nga fay liggéey su boobaa dootoo ñee sa benn morom te itam lépp lu sa yaay soxla di nga ko defal ci naka noonu aana fexe na ba convaincre ki nga xamante ni moo di Zeyna ak yaayam jile di mamita naka la ñu yegg ci ville bi rek Zeyna daal di xëy waaw solo ba foog ni moo ca nekk wax wuti bërëb ba nga xamante ni fa la war a tàmbalee liggéey di wàllum hôtellerie ak wàllum restaurant naka la yegg si rek taxaw ci bunt bi benn xale bu jigéen daje ak moom Mariam lay wuyoo Mariam daal di ko xool ci kaw ba ci suuf ni ko waa ci kan la yow looy wut fii ana lan ngay def fii Zeyna ni ko man de dañ ma fay yebal rek ngir ma ñëw liggéey si fii mu ni ko lii duggul fii de boss bi da koy bañ xanaa gisoo li ma sol xanaa gisoo ni ma mel lu mel nii ngay sol boo bëggee di liggéey fii dama bëgg muy gàtt tey rafet demal waay bul ma xool demal nga changé ji naka noonu mbokk yi ki nga xamante ni moo di Zeyna commencé naa changé nag nekk beneen nit commencé ànd ak xaritam yi lee ñoom ñi le daal di ko influencé di ko dundaloo beneen vie moom Zeyna fàtte na mboole seen li nga xamante ni moom la ko bàyyam jàngaloon ci àdduna mi ngi nii daal di toog ak ay xaritam commencé tux sax li nga xam ni moo di chicha di bleu carrément fàtte lépp li nga xamante ni moom la ko bàyyi ba daan wax ak yaayam mi ngi nii toog ay xaritam di tux chicha ñoom day ñeen koy woon ana naka lañ koy defee ñoom ñi nga xam ni dañoo yàgg ci milieu bi maîtriser loolu li nga xam ni moo di chicha bi di koy awlante di ko awlante ba mu yëgsi ci moom mu daal di xëccaat rek commencé sa xët ñu dem ba di ko reetaan moom mu daal di fatt dem ba bëgg a wàccu et ñoom bàyyiwul benn yoon di wéy di ko jàngal ba mu maîtriser ana naka lañ koy defee Zeyna changé na complètement naka noonu nag dugg na nag bu baax a baax ci vue bi li nga xamante ni ci lay liggéey xam na yeneen i nit ak yeneen i góor moom day fi nga xam ne fi lay liggéey daanaka léegoo-léeg heure bu wàccee dina wàccaale xaalis bu bari lool ndax li nga xamante ni moom lay am pour boire rek day féete kaw liñ koy fay moom Zeyna mi lay dund na beneen dund léegoo-léeg sax mu ànd ak ay xaritam dem ci génn kër ci ñoom wala ñu luye benn appartement nekk ca biir appartement ba di kaf di fo di ree di tux ak naan di fecc di kaf di fo di def lépp li nga xamante ni rek mooy li nga xam ni moom la ñu bëgg Zeyna nag gën a changé gën a nekkaat ci beneen di wéy di topp seen bakken fa lañ nekk fa ba fanaan fa ba far sax nelaw fa ci joojule jamono ñuy nelaw Zeyna ci jëmi boppam ki nga xam ni moo di yaayam woo na ko téléphone woowaat ko dellu woo ko woowati ko waaye mënul fexe ba jot ko Zeyna continué li nga xamante ni moo di bili liggéey dem na bu wàccee sax wata yu bari dañuy gaare ngir rek daal di ko yóbbu mbokk yi ci dëgg Zeyna fàtte na cosaanam mbokk yi mu am bis moom mi nga xamante ni moo di Zeyna liggéeyoon bay wàcc
sotti rek ñëw ba tolloog fi nga xamante ni moo di escalier yi tànk bi daal di commencé métti jàpp loxo yi ba ci bët bi ci nekk noonu mu daanu ci escalier yi benn waay boo xamante ni fa la doon fréquenté léeg-léeg daal di ko séen waa ji mi ngi wóo ci turu daa moom daa nag ci la daal di dawee rek daal di ko këf di jee daa xool ko Zeyna daal di ko xool ak li muy am métti yëpp di ko laaj ana lan moo lay métti ñoom ñaar ñi nga xoolante coup de foudre ñeneen ñi ñëpp kenn nangu koo laal daa rek moo ko daal di jël daal di ko yóbbu xëy na fajar dem seeti ab benn sëriñ ngir mu daal di ko ñaanal ginnaaw bi mu njëkkee dem ci ab sëriñ ba am nu mu doxee ak moom mu daal di nag dem ci keneen ci la ànd ak cousinam bii di wóy ci turu daba daal di dem ci sëriñ bi lee naka la ñu yegg sëriñ bi ne daba da ngay dem ci biti ndax man su may faj nit ki man ak moom rek ñoo war a nekk sëriñ bi commencé na koo faj yëkkati na sax ay garab seetal na ko def na lépp li nga xamante ne xëy na jàpp na ni su ko defee Zeyna dina gëm ni kat war na ko mën a faj mu di ko jox li nga xam ne moo di garab yi ba yàgg nag commencé ko wax loo xamante ni bokkul ndax dani ko man day mën naa laa faj waaye pour nga wér faaw rek nga daal di def li nga xamante ni moom laa la wax sa rawaan gi daa soxla sa ndox ak sama ndox ngir nga mën a wér te bu ñu jaxasoowul man ak yow doo wér benn yoon Zeyna ni ko ak lu mën a xew loolu moom mënul lijjanti ba ma def ko yow ndekete ku bon nga naka lay xëccoo ak ki nga xamante ne moo di maaman bilee mu dem ba koy bëgg a sàkk rek daba daal di ëgsi ni ko yow mi ku bon nga Zeyna moom jaaxle lool li ko yéem na kat moo di moom fépp foo xamante ni foofu la dem rek ngir mu faj ko daanaka léegoo léeg faawu nit ki jéem a am lu mu séq ak moom am bis nag mbokk yi ki nga xamante ni moo di Zeyna tëdd di nelaw ba yàgg rek dal di gént am lu naan ko bàyyil li ngay def ndekete yoo kàddu ga nga xamante ni moom lay dégg du kenn ku dul baayam ma nga naan ko bàyyil li ngay def dara baaxu ci génnal ci li nga ne lépp lool la Zeyna ni bëreet toog ak li nga xamante ni moo di loxom bii di mett ak bëtam bilee ba ci tànkam bi dal ni bàyyi naa ko bis ni ki tey danaa dellu ca la ma nekkoon ci lu baax ci naka noonu mbokk yi ki nga xamante ni moo di DJ daa moom cofeel dugg na ko lool ba mu dem sax ba dem seeti Zeyna ngir rek ñu daldi ko may ngir mu def ko soxnaam soppi li nga xamante ni moo di ak dundam ndax moom daa multimillionnaire la yàlla may na ko lépp li nga xamante ni moom moo di xéewal Zeyna daal di delluwaat ci dund gu baax ka nga xamante ni moom la doon dund mbokk yi yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu soxla nañ seen xel ci commentaire yi ana naka ngeen gisee dundug Zeyna gilee lan ngeen xam ci àndandoo yu baaxul ak daa mi ko sauvé ba tey ji mu takk ko lan ngeen xam ci moom histoire extraordinaire mbokk yi nag ngeen di moytandiku bu baax a baax nekk ak sa waajur mu baax loolu làqu nga daal di soppeeku mel ni du woon yow doomu aadama moom wéet gore wéetali ko gore kon nag mbokk yi lii mooy li nga xamante ni moom lañ leen indiloon ci histoire extraordinaire laataa ñu leen di tàggu ñu tontu leen ci question bi nga xamante ni moom lañ leen laajoon ca njëlbeen Ousmane Sonko njiital parti Pastef bu nekk le 28 juillet dëppoo ak aljuma lu ko tegoon loxo di ñaan yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko bépp jullit jàggeen jëf